أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaajëfal mbokk yi ni topp yëpp tey ñu fas yéene àndaat ak yéen ci benn secret bu am solo ci jamono june waaye jamono ji da ca rawati képp koo xam ne da nga am njaboot ngay bañ ñu mooy yàlla secret bi boo ko defee suñ borom dina leen aar bu baax a baax di dee mbokk yi secret la boo xam ne boo ko ni ñu koy waxe boo ko defee ba def ko ci sa buntu kër googa nit mënu faa génn di dem di mooy yàlla nit mënu faa dugg tamit di mooy yàlla bala ñu ciy gën a sori ñu lay wax yow mi soog a ñëw te duñu topp soo abonné gun nga abonné da nga sem vidéo bi partage ko yow mi bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar foo man di nekk ci àdduna bi boo ñu contacté ci numéro yi incha allah dinañ la defal seet gu leer wala listixaar gu leer naññi yow mi bëgg a bokk ci groupe bu whatsapp bi mën nga ñu contacté ci numéro yooyu incha allah di leen fàttali ne garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi amaat na képp ku si teewoo rek mën nga ñu contacté mbokk yi lii de aaya la bu am solo muy ama abramu abran fa inna mubrimun am na bant bu neex bantu sam moom ngay wut bantu sam boo demee ci ñiy jaay garab yi dinañ ko am nga wut reen bi nga bind ci boo mënee am juróom-ñaari banti sam mooy di gën bant bu si nekk nga bind ci ama abramu amran fa inna mubrimun ba juróom-ñaari bant yépp mat nga ñëw ba ci sa buntu kër nga suul ko fi mbokk yi lii de képp koo xam ne def nga ko ku duggoon ci sa kër ci misaal bu gàtt bu fekkoon ne dafa tiim benn soxna foofa boo dee góor dootoo mënati dara boo dee jigéen mënoo génn kër gi dem di mooy yàlla boo dee góor mënoo génn kër gi dem di mooy yàlla muy secret boo xam ne secret bu yéeme la képp ku ne war nga kaa def képp ko am yéene def ko sart bi leen rek la nga abonné ci chaîne bi da nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga partage vidéo bi ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneen i njëriñ wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu